salaamaaleykum BNTV Sénégal nuyu naa leen ziar leen bu baax a baax jox ku nekk wàccuwaayam comme niñ koy daal di amalee nag saay su ne heure bu waxtu bi la tembe jotee ngeen am seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal ma nuyu leen ziar leen bu baax a baax ñaanal leen jàmm ak salaam sutura ak tawfeex ak taysiir day xamal ni nag xam naa ne ndogu ngeen si jàmm ak salaam tubarkàlla ngeen tal yokk dëgg-dëgg ñoo ngeen jàkkaarloog seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal présentatrice bi di Soxna Aïssatou Seck ñu gën koo xam si Chacha ma si ànd ak saa su ne nag samay naataango si kanam tuuti dinaa ñëw si ñoom waaye laata loolu damay nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di leen ñaanal te di sàkk si ñoom ñaan bu baax a baax su ma jógee foofu damay dem ñi nekk si la l'hôpital yi ziar leen bu baax a baax yàlla fëggal leen seen bopp bañ delluwaat seen i njaboot su ma jigee foofu saa su ne nag min ngeen ko samay kaddu nee naa leen prison ba def ko tuddee yi dongu newuñu fa ña fa ne tubarkal te defuñu leen yàlla leen yàlla sàmm aar leen te génne leen bañ leen fa yóbbu da leen fa yóbbuwaat ci barki Seydina Mouhamed BNTV Sénégal seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal saa su ne nag nii rek lay amee bu 21h jotee nga taal yokk tubarkal utile ak agréable rek moo fi daal di xew heure bi nag nee naa leen bépp plateau bu nekk dayoo ba ma pare man laaj tigares waaye su ma jógee si loolu damay nuyu samay naataango nuyu soxna Khadija nuyu Serigne Thiam nuyu Oustaz Babacar ñoom ñii lay àndal seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal soxna Khadija noo def baam nga jàmm ma chérie. maa ngi lay nuyu soxna Aïcha. fan la jox sa wàcc waaye damaa dawoon. damaa bëgg génn dëkk bi dafa sama valise maa ngi woon buntu Espagne. booy dem yóbbaale ma bu demoon bay dugg ñu refoulé ma. nañ la refoulé ndax demaguma ngay dem la ma fiy tay lee nii. Aïcha nuyu la mbokk téléspectateur BNTV Sénégal voilà di nuyu mbokk téléspectateur yi safoo di seetaan BNTV Sénégal waaye di nuyu ñi ma bokkal plateau bi Oustaz Babacar Ndiaye muy sunu Oustaz bu sell bi moo ñu indi diine ak jamono di ñu yee si jamono waaye it di nuyu Ziza le grand rappeur di nuyu si sama gauche rek Serigne Thiam moom xam naa bu fi nekkul woon mu ñaaw ndax moo jël léegi assuré na waaye kenn du yow si Malick jërëjëf Sacha ñu kon xaar ba si kanam rek daal di wéyal waxtaan aja soxna Khadija moo ñuy indi rubrique seen actualité si kanam tuuti dina ñëw ak li xew li gën a fës si net bi taaxeeru leen tuuti mi ngi ñëw wax leen ko su ma jógee foofu damay dem si ki mu feggool Serigne noo def baam nga jàmm waaw Sacha na nga def na nga doon nalaw wala qu'est-ce qui se passe di nuyu ñëpp mbokk internet yi di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo safoo site bi di BNTV Sénégal di xaar émission bi nga xamante ni mooy seen émission koor di nuyu ñëpp di nuyu ñi nekk si plateau bi yëpp soxna Khadija Sasa yaa Oustaz di nuyu ñëpp ak nante toog ñëpp maa leen di nuyu ñëpp di leen wax ngeen xaar waxuma loolu de non c'est que xaar bi ñu ñëpp xaar yi lu suuf tamit seen arrêtel ay booy discours gi nga nekk jërëjëf Serigne Thiam tey mooy feggoo yéen merci beaucoup Serigne Thiam mooy feggoo tey Khadija si seen rubrique actualité xaar leen ko dëgg-dëgg tey lu neex rek lañ leen daal di indi ndax tubarkàlla benn yem du yëngu waaye bu ko ñaar sekkee tubarkàlla foo toll di nga dégg keleng su ma jógee foofu damay dem si yaw Oustaz Hadj Babacar mu Cheikh Seydi Aboubacar tubarkàlla borom 50 sama Oustaz bi nga xam ne lu mu nafarul baaxul noo firiwul baaxul si àddina waaw Oustaz noo dem sant baax macha allah amoon naa la de fii la ëppee Oustaz ba daw tubaarkàlla koor gi la rek xiif beeg yooyu noonu Oustaz bàyyil daw wàllu ceeb beeg yooyu bu balla dawut yow nga daw léegi yéen plateau bi ñu ko bëgg a jàppee ñu lañ ko bëgg a jàppee ñoom balaama wàllu daw yow boo ñëwul balla ñëwul lan la gars yi di xamee seen biir surtout ñu nekk si koor waaw doone waar nag waaye nag day fekk rek affaire dafa xaw a satiré rek dangaa xew nag xam nga koor gi période oustaz la dangaa xew moo koor gi rek laa xew seen période la de koor gi rek lañu xew seen poos yi moom ku ko yulli koor gi jeexee dañu xew dañ si fekk ay biir 10 000 yu fees après nga jaar ko comme d'habitude rek amin tubaarkàlla aja nuyu mbokku téléspectateur BNTV a'uuzu billahi Sénégal mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk ñuy seetaan fii ci BNTV biir réew ak bitim réew seen wala réew Oustaz Babacar Ndiaye mooy dellu si waat ak yéen seen plateau koor ànd ceeg suñu wëlër yu tedd yi soxna Khadija soxna Sassa suñu sëriñ nu mu tudd sëriñ Thiam Thiam Babel Demba ay borom nenu waas dégg naa loolu de Amar Pen sax dafa ne yóbbu ma fa la de Oustaz yow ndeysaan waaw dama xam naa seen tagg la leen koy taggee yàlla baax na de sëriñ bi tur bi Ziza moom taarkala ci sawa yaa ngi noppe nag Ziza la mu ngi noppe de Ziza moom du tur moom xanaa Abdoul Aziz ay waay sunu turu sëriñ bu sell bi
bu dee jëlaat kay def fekkoon Babacar ziar nañ la. kon nag tubaarkàlla sa saa ba kàddu gi ñëwaat dañ doon nuyoo. jërëjëf Hadj Babacar bu Cheikh Seydi Aboubacar la moom ngeen yam suñu plateau ko mu nekk oustaz bi nga xam ne bu ñëwee rek lépp lu la lënt sa diine da nga koy daal di xam ndax tubaarkàlla xam-xam bi ngay sell te mu mun koo joxe loolu mu borom 50 tubaarkàlla bu si kanamee tuuti dinañ daal di ñëw si moom. Samba Ba bopp la jéeri tukulal ay racine nee naa la lépp lu feneen rek dëgg-dëgg rek moom la mais tey dama am invité bu spécial mu tudd Ziza oustaz nag nee na ko Ziza du tur mais moom Moulay Abdou Aziz la mais mënut a ñàkk comme que rappeur la nag. te yor studio tamit mënut a ñàkk mu def seen noonu ndax ni ñu koy waxatee sax Abdou Aziz bi dafay xaw a diis tamit oustaz arrêté ba ci caaxaan Ziza noo def ba am nga jàmm. oustaz jox ko micro bi. asalaamaaleykum waa BN TV. asalaamaaleykum waa BN production. maa leen di nuyu seen tur. leen nuyu seen sant leen jox seen wàccuwaay. da ngaa kii xanaa ndogoo bu baax. si nag ndogaguma ba tey. boo ko nee ndogoo for. parce que dama génnoon quoi dëgg la. maa leen di nuyu leen jox seen wàccuwaay. ngeen baal ma nag si kàddu gu suuf parce que dama génnoon ba tey ndogaguma. nekkoon si yenn contrat yeneen ak yeneen. fii laa terelee quoi. mais après moom xam naa damay ñëw rek ndogu di noppalu benn yoon. man la Ziza. non stop musique tey maa leen fi teewal quoi suñu waay ki nga xam ne mën naa ne moo nekk si tetu non stop musique muy Pabzo mi ngi juste à côté mi ngi xaar quoi mais am na yenn empêchement moo tax lu si bëri mënu ko def tey nag maa leen fi teewal quoi. merci beaucoup Ziza la tey moom la ñaanta la mooy borom studio non stop musique mu def ak production BNTV production ci kanam tuuti nañ indi si moom ay waxtaan ak suñu diggante ak moom ngeen gën a xam suñu partenariat ak moom nee naa leen lii rek la fii rek la mburu mi di tànge waaye dëgg-dëgg fii rek lay xoyom-xoyomee chaque jour ma ne leen nag rëbbkat boo gis kay faxan moo di mbokkam dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo ñu jàpp te ñoo bàyyi ñu nekk suñuy partenaire biir BNTV production nee naa leen wax dëgg neex yàlla nag ay jàmbaar lañ si li ñu doon ndax yëkkati nañ seen xaalis def ko suñu émission saa su ne nag du ma tay di ko wax dëgg neex yàlla amuñu seen fay soo depuis fashion centre commercial Touba marché Zeng Tako création la reine du flard Kër Massar Médoune création Sicap Mbao Fallou Ndir boiserie Xelkom Lamp Fall Tessi si Abdou Ndiaye Baye Fall Thiaroye Gane Fatou Kiné Ndiaye complexe Serigne Fallou Couture ñii lay àndal sama plateau ko mais samay sponsor gi gis nga leen si table bi mooy groupement Kay Baax tubarkàlla bu Adja Penda Wade ñoom nag ñooy defar céréales yu baax yi nee naa leen lépp nag ñoom produit local lañ koy daal di def waaye mi ngi feggoo ko seen café cant gi muy café gu meilleur gi café gi nga xam ne boo ko naanee tubarkàlla dafay mel ni yaa ngi Touba dëgg-dëgg nee naa leen fii rek la baaxee te fii rek la mburu mi di tàngee waaye dëgg-dëgg fii rek lay daal di xoyom-xoyomee damay ñëw nag directement si sa soxna Khadija mu ndil ma tey li gën a fës si net bi. waaw soxna Sacha tey li gën a fës si xibaar yi bokk na si ay gaal yu daal di jóge fii si Sénégal daal doon dem Espagne ba ñu demee ba fii nga xam ne mooy Dakhla nag gaal yi daal di fay suuf fan noonu Dakhla si wetu Maroc la nekk gaal yi daal di fay suuf ba ñu identifier gaal yi nag maanaam ba ñu saytoo gaal yi gis nañ ne benn bi 27 personnes la yeboon mooy ñaar fukki nit ak juróom-ñaar ñu gis ne benn bi ñaar fukki nit ak juróom-benn maanaam 26 personnes la yeboon bañ demee ba Dakhla nag si lañ des mais bañ leen identifier ñoom ñëpp jàpp gis nañ ne ñoom ñëpp ay sénégalais lañ waaye nag ñuy sant yàlla bu baax waaye tamit di jaale ñi si des ndax gis nañ ñaari nit rek ñoo fi des te foofu si Dakhla gis nañ ne gaal bu suux gaal clandestin bu suux foofu si Dakhla lay suuxee li si gën a bari ñu jàpp ne kon ñu si bëri mënoon nañ si dee waaye ñaari nit rek ñoo si dee ñu di leen jaale waaye di jaale seen mbokk waaye di bàyyiloo xel xale yi ñu daal di moytu géej gi te xam ne fi mu ne nii yombatu. géej gi nag saa su ne dafa métti comme ni nga koy daal di waxee rek géej gi moom maa wax dëgg neex yàlla géej amul bànqaas géej amul jafandukaay dëgg nag réew mi métti na métti goo xam ne xale yaa ngi jël gaal gi xale yaa ngi def naka su dul noonu waaye nag nee naa la 400 000 wala 500 000 yi nga xam ne yaa ngi koy jëlee gaal soxna Khadija amaana boo ko investiroon sa réew wax dëgg-dëgg boo ko investiroon sa réew wala nga ubbi si lenn en sëriñ boo si ubbee lenn wax dëgg neex yàlla di nga si mën a am loo xam ne di nga si suturlu. waaw c'est ça di leen nuyuwaat ñëpp rek waaw am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax di wax naan que gars yi dañu war a jël xaalis bi investir ko fii mais benn côté tamit da nga leen di comprendre ndax Sénégal dafa métti temps bi dafa métti vraiment dañ lay jàngaloo nga jàng ba am bac mën nga sax dem université def fa 3 ans am licence wala nga am master boo paree duñ la tegal dara duñ la tegal benn liggéey duñ la tegal dara loo xamante nii ne mën nga si jàppandi même boo jaawul sax nga liggéey am na ñoo xam dañu ubbi seen benn kii bu ndaw
état néewal leen doole. gis nañ ko fi gis nañ ko fi gisaat ko fi. moo tax daal c'est difficile nga mën a wax gars yi lii lañ def wala lii lañ def. dañuy comprendre ku nekk rek soit am. ku nekk li mu def waaw mais vraiment daal suñ sañoon kenn du jël gaal di faatu. ndax dafa risqué. mais oustaz est-ce que des fois du nekkul xeeb liggéey des fois damay dégg comme Serigne ni mu ko waxee da ngay jàng ba am bac nga ne yow du ma liggéey yenn liggéey yi man sama niveau tolluwul fii amaana étranger bii jóge fale ba ñëwee li ngay bañ a liggéey sa réew moom loolu lay liggéey am si xaalis tey nee naa leen kër gu rafet étage bu rafet boo si gis étranger bi moom moo ko moom sénégalais bi booy xool lim si moom pepp la est-ce que du nekkul xeeb liggéey wala nga yaakaar ne yow sa wër sa kut rek Europe la nekk. waaw macha allah soxna Aïcha ci xale yi jël gaal gi di dem Omar ibnul Xataab daf ne woon ki toroxal réew mi nee na mooy ki toroxal baykat ya nañ bay ji waaw saa su ne yaa ngi si insisté de. waaw parce que mbay xale yi jógee fii bu ñu demee réew mi dañu bay rek wallaay te ñun li ñu am fii ñoom waa bitim réew amuñ ko espace bi ñu am ñoom amuñ ko lu tax ñoom ñuy fexe ba exploiter seen espace ba mën a dundal seen waa dëkk bay dundal dëkku jaambur ba foofa fees ñu ñëwaat fii ci suñ réew di ubbi ay usine fii encore te boo duggee Dakar ñaareel usine boo dem directeur bi bu génnee du doon ab sénégalais mais oustaz nag des fois xam nga lu ma jaaxal. waaw si jeunes yi nekk Dakar. ah des fois liggéey bi ngay bañ boo demee Europe liggéey boobu ngay daal di def. waaw xam nga côté boobu ñaara fi xale yi jël gaal yi benn bi xeeb liggéey la benn bi njiitum réew mu nasax dëgg ci réew gis nga bu yomal xeyamee bala ñoo laaj xale yi laaj seen njiitu réew ba pare keroog bi Omar ibnul Xataab yabalee benn waaye ca dëkk def ko fa premier ministre dafa toog 1 an mu woo ko mu ñëw mu ne ko gis naa ne yaa ngi doxal mu ne ko waaw mu ne ko waa yow fa ma la samp noonu nga nekk fa su ngeen jàppee sàcc ni ngeen koy def mu ne ko li lislaam wax Omar ibnul Xataab ne ko li lislaam wax mu ne ko dagg loxo bi Omar ne ko boo fi daggee loxo sàcc ma dagg sa loxo waaw mu ne ko lu tax mu ne ko looy xulli ba raw ndaw yi amul liggéey bay sàcc moo tax balaa ngay condamné agresseurs yi ak ñiy sàcc ak ñiy fëgg saagi jàmbur yi mooy est-ce que yow fexe nga ba ndaw yi am liggéey balaa ngay condamné xale yi jël ci gaal yi naan xarulaa yu du nangam xoolal ndax xale yi daw di bàyyi seen réew di gedd seen réew di dem di dee ci àll bi est-ce que nag des fois. fexe loo leen téye ba pare nekkul des fois nga dégg plus de 6 000 employés plus de 600 000 employés. ah des fois nga dégg président def décret. waaw ñu ne ndaw ñi jox nañ leen plus de 600 000 employés. waaw loo xam ne des fois oustaz doo si teg sa bët. xam nga li waral loolu bu président ne joxe naa 2 milliards wala joxe naa 8 milliards 8 milliards yi war a agsi ci sasa yow normalement yaa nga war a jot 8 milliards yi mu tojul dërëm pour dimbale sa waa koñ xaalis bi agsi ci yow 2 milliards yi des dëgg la. fu mu jaar rek am lu ruus fu mu jaar am lu ruus bu ko defee sasa moom dañ ne ko woon nga régler ci situation waa koñ bi ci 8 milliards yi léegi comme ça 2 milliards la jot waa koñ bi duñu am te itam président du xam ne yeggu ci 6 milliards dagg nañ ko ci yoon bi des fois moo tax ñu naan bu ayu dajaa ay bëri na goudron yi ñuy defar boo àggee mbir ma yéex a àgg du mat mukk fekk ndeke xaalis bi ruus gi muy ruus ci yoon yi balaa muy agsi moo tax mu jar nag président loolu moo tax njiit jafe man mi joxe sama 8 milliards dama koy topp am na nu ñu koy toppee ba xam ndax 8 milliards yi àgg na fa jëm wala déet Omar ibnul Xataab bu ñu daan dem ba diggu guddi ba ñëpp tëdd ba 2 heures du matin jot day civilu ndànk sol ay yére di doxantu ci guddi gi di xool kan moo am problème mu faj ko te président de la république. loolu xam nga kan la may fàttali. waaw yaayee Gàmbi. waaw xam bi ma nekkee Gàmbi. waaw des fois ma daan dem Gàmbi dem seeti sama yaay. waaw ma jékki-jékki dégg ba ay 4 heures du matin. 2 heures du matin. waaw nga boo gis ko mu nekk ci circulation. ok te doo xam ni moom moo nekk ci circulation bi. di xool jafe-jafe askan yi. waaye moom fenn rek la wutee woon mooy kenn du ko tëbb. tey ne des fois nag njiit boo nekkee njiit. da ngay boole ñëpp uuf ndax suñu borom. dala koo jox pour nga uuf ñëpp. waaw xam nga ku xam luy njiit moom buñ ne la kaay falu da ngay bañ. même buñ la koy forcé
Omar ibnul Xataab keroog bind na ko kaay falu nga nekk président de la république ba pare nekk imaamu ñëpp ñoom seen ndombal tànk moo gënoon a rëy mi ngi mel ne tey ñu ne Macky Sall yaay président ba pare aussi yow itam yow yaay suñu imaamu Dakar ñaari ndombal tànk yi lañ boole woon Omar ibnul Xataab daw dem saam ñu fekk ko fa mu dawaat beneen ba dëkk ci kaay falu président xam nga kooku laajul voté campagne nit ñi ñoo ne ko kaay yore réew mi Omar ibnul Xataab tuxu takkab jël saako adoom tuxu ñu fekkaat ko beneen dëkk mu tuxuwaat ñu karkar loo ko jàpp ko ni ko boo ñëwul nekk président bu yowmal xiyaamee dana na yonent bi Omar mënoon na ko dafa bañ Oustaz tey boo leen ñaax jeunesse bi loo leen di ñaax ba ñu toog ndaw yi xam ne sa wërsëg waaw li ñu leen ñaaxee mooy ñu nangoo jaay gura nangoo jaay petit cola nangoo jaay socc jeunesse bi léegi def ñu lool de bu demee tey dañuy def lu ko yées mais est-ce que xam nga ne bu ci kanamee joxul ak yelleef est-ce que xam nga ne bu ci kanamee sama mbokk yu baax mën nañoo xëy moom réew mi dëgg la yoo xam ne ay étranger lañ fi ñu leen tuddee ay pël Fuuta nangu la ñoo am ñeenti soxna wallaahi nangu la ñoo am doom nangu nañoo liggéey nañoo jàngal seen doom nangoo toog ci réew mi kon kii bu sa doom jàngee doomam jàng seen ñaari doom yi dajee ci école ba doomam jàng sa doom jàng nga doomam ëpp xaalis sa doom ndax doomam day nangoo liggéey te du xeeb liggéey Sénégalais yi dañoo bëgg socc dañoo bëgg gura dañoo bëgg petit cola ñoom nag Sénégalais yi ñu ko bëggee benn Sénégalais nangu koo jaay ñoom nañ ñëw di leen ko jaay te duñ xeeb liggéey te duñ yàq ñu yàq de dañuy liggéey te doo ci dajeeg benn pël Fuuta ci yoon wi muy jaaxaan wala muy tuxu di def yu kenn xamul xale léegi ay iPhone Pro Max leen jaaxal léegi nag boo gisee li gën a yokk xale yi dem ci gaal yi xamul ko yokk mooy bu ñëwee ci usine bi tey déposé ngay leen journée 3000 ñoom dañuy xeeb journée 3000 léegi étranger bi nag moom bu amee journée 1000 sax jël xeebuñu dara léegi nag bu jëlee journée 2000 bi léegi li ciy gisee mooy yow borom entreprise bi Sénégal yi nanguwuñoo ñëw 3000 léegi nag gis naa fi kuy jël 2000 léegi étranger yi ñoom ñooy liggéey li ñu bëggoon a liggéey lépp Sénégal yi nag bu ñu xëyee dañu war a liggéey léegi ñoom ñi dëkk ci réew bi duñu am liggéey Oustaz nag doguma la boo fee ñu jël gaal li tax seen xale yi di bañ a jël liggéeyu maanaam liggéeyu 3000 boobu Oustaz da ngay gis pour def 15 ans de travail journalier ngay doon c'est pas normal Europe boo demee boo ko liggéeyee 2 ans 1 an nga nekk contrat 2 ans ñu signé la kii nu indéterminé waaw indéterminé ñu signé la ko teg si boo feebaree ñoo lay fay boo amee problème si dëkk bi ñoo lay yoreel avocat alors que fii da ngay liggéey 15 ans journalier nga doon journée 3000 boobu sa nga yem boo feebaree duñ la faj boo defee accident yaa xam gis yenn patron sax boo feebaree seen yoon nekk duñ la woo sax laaj la foo ne nga xale ji fippu parce que suñu réew mi ñaari keef lay doxee koo fekk kuñu dégguma loolu de Oustaz loolu dégguñu ko koo fi xam ak kuñu boole waaw koo fekk kuñu waaw koo fi seet koo fi xam koo fi xam ak kuñu boole ak kuñu boole koo fekk kuñu des fois nag barango yi dafay xaw a yàq da ngay gis koo xam ne nii moom fi mu toll nii bu ñu demee ci hôpital ñu ne dañoo am problème médecin léegi ba pare nga ñëw ci Xadija mu wekk fukki diplôme wallaahi ba pare ñu ne dañoo manqué ay médecin ñu ne dañoo am problème mu sage-femme nga gis ñëw ci sa saa mu wekk fukki diplôme yaa ngi dégg ñu ne waat ñun de dañoo manqué sécurité ci Kër Mbaye Fall masalan tey léegi ñu demoon armée ñëpp libéré taw yor seen diplôme tëj wallaahi waaye léegi kon est-ce que jarutoon njël ñooñu waaye déedéet lenn lu ci nekk dañ ko war a féetale kaka man parce que da ngay gis teg benn waaye ci benn barab nga gis du fees place ndax lan mooy amul xam-xam bi amul cawarte gi amul ñor gi amul compétent bi moo tax loo si gis te teewu danañ ko jël nag ba bitim réew di ko takkal ay médaille fekk koo xam ne moom mi ngi fii waaye comme amul koo fi amul kuñu des fois nga nekk nga dugg benn district sanitaire des fois am na ñoo xam ne bu ñu la piqûre Oustaz nga gaañu bul sonn am na ñoo xam ne de au lieu ñu bindal la comprimé bi nga xam ne yow feebar boobu moom moo la dal dañu lay bindal beneen comprimé léegi imagine fois nag bu ko sa estomac attanu wala sa leneen attanu bi ñu ngi naan beneen feebar boo xam ne bokkul woon si yow te kat am réew lu mu ñàkk
képp ku feebar am nga àq faju même boo amul xaalis. déedéet du Sénégal de. jërëjëf Hadj Babacar jërëjëf xam-xam bi seen na aja Khadija looy tëjee sa actualité. xam naa li may tëjee rek mooy tàggatoo bu tàkkali ko noonu nga koy waxee. pareegu mu si tàggoo bu lu tàkkali. war ma kii waaw kay. ak kon loo wax lu may wax. actualité bi nga fi indi tey aja nan nga koy tëjee tey. li ma koy tëjee mooy di ñaax xale yi. ñu bàyyi seen xel. nga xam ne yoonu ndox bi du yoon. dëgg la. mais itam dañ leen di comprendre. wallaay. parce que nangootuñu maye visa yi. nangootuñu leen jox liggéey bu correct. duñ leen jox seen ak seen yenn. waaye di leen wax ne rek borom karaw bu ñun ñàkkul dara. dëgg la de nañu muñ rek dina baax. Khadija si moo ñuy indiloo rubrique seen actualité fii si BNTV Sénégal. saa su la nag tubarkal bu yegsee rek nga xam ne dëgg-dëgg moom ñëw na. tey nag ñu indi la immigré yi xale yu dugg si gaal gi. nee naa leen gaal gi métti na waaye géej amul bànqaas. wax dëgg neex yàlla des fois li ngay xeeb wala li ngay investir amaana boo ko investir sa biir dëkk mu jural la loo xam ne boo demee Europe sax doo ko am. yaa ngi dugg si gaal xamoo ba xam di nga yegg xamoo ba xam doo yegg. dëgg-dëgg toog leen fi ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki nañu jël voie normale bi dara dàq ko li ngay xeeb fi amaana boo ko liggéeyee mu jural la loo xam ne ëllëg société dañ si liggéey. nañu bàyyi gaal gi ñi ma ko sañ a wax ñi nga xam ne nag ñoom dañoo taxaw tembe ne gaal gi la ñuy daal di jël mënuñu si dara dañ leen di ñaanal yàlla ñu yegg ak jàmm waaye dëgg-dëgg bu ma sañoon ndawi ngeen conscientiser wu xam ne dëgg-dëgg dara xëyut sotti lépp dafay mës a neex ndax li ngay bañ fii boo demee Europe moom rek ngay daal di liggéey. damay tourner sama invité Ziza noo def baam nga jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax. Ziza daf moom dafay rab. waa je rab. damay rab ñaata temps la def si rab yi. mën naa ne 1 an. 1 an rek laa si defagum. da ngay freestyle wala ngay rap wala. non rap carrément. rap carrément. man fi mu toll nii gisoo ko nii man fi mu toll nii Ziza tubarkàlla daf may indi affaire eeru jaay taar yooyu ak ñoom. dana nag dëgg saas xam nga man mag la jaay taar nag ak ñoom fi mu toll. waaw ak lan. da ngay defal partenariat benn production. ngeen di liggéey bu am solo. ana partenariat boobu fan la jógee. partenariat bi déjà. mën naa ne ñoo bokk même douane bi d'abord. studio bi yàggul dara mooy non stop musique bi. mën naa ne semaine bi passé la ubbi. mi ngi Kër Mbaye Fall bi côté péage bi quoi. léegi comme que soit moom suñu grand bu yàgg la. ñu yàgg a seq ay teraanga yàgg a seq ay coloré. xam nga affaire bi mu ubbee takk. man sama première réaction si moom la njëkk a dem. pourquoi le choix de BN production. te pourtant am na yeneen label yi nga xam ne. yooyu pourquoi nga porté ce choix si BN production. dëgg la foofu laay waxee. comme li gars yi di wax naan connaissance moom fépp la ko nit ñi di am. bëri na yeneen connaissance yoo xam ne am nañ ko feneen ak feneen. mais suñu choix lañ porté si BN production. parce que même bu dul dara ñoo bokk même site bi nekk. ñoo bokk même mën naa ne ñoo bokk même milieu bi ñuy liggéey quoi. suñu choix bi lañ ko njëkk a porté. ak leneen lu rëy rëy. ñu ngi ko am leneen la jël mu bàyyi ñoo benn production. cant gi dafay am chaque année. ren nag daaw ngeen jël initiative. ne képp koo xam ne bokk nga si cant bi da ngeen si tànn 4 personnes yoo xam ne. da ngay ànd ak benn production yéen waa Noo Stop musique. ngeen def duo. produire loolu. ana loolu ba xam yéen a koy maintenir ba léegi nekkee yéen a koy maintenir ba léegi. ana loolu fan la loolu. instant bii nii. mën naa ne li nga wax ni. jëloon nañ décision bu yàgg. avant ñuy samp studio bi. avant ñu ko samp. maa ngi fàttaliku benn bés. mosoon nañ waxtaan maak grand bi. si genre bu demee nii. bu grand fi mu ne nii ne ñi si ay tànk yoo xam ne tànk samp studio la tànk samp label la. donte ay xale lañ képp kuñ ko wax danaan mais boo yéen am ngeen fidde. teel ngeen samp ay studio loolu c'est pas du genre nekkul. te ku ko xam-xam ne ay millions moo koy liggéey. waaw c'est que des fois nag xam nga gars yi dañuy découragé da ngay bëgg a def leen nekk jeune. am expérience des fois damay bañ ndaw du teel a sotti. ndaw bu teelul sotti ëllëg kan mooy gérer réew. loolu moo ma jaaxal nag. moo tax avant boobu lañ signé woon lii. ma promettre ko lii. kon tey lii bu demee ba taxaw. mën naa ne jig nañ ko aussi benn côté. parce que dañoo yàgg ànd ba lii am tey. moo tax bi mu amee takk maanaam réaliser li ñu yàgg wax rek. ndeysaan.
benn production laal yokk la. comme tubarkalla studio Noise Top ñu doonee laal yokk. nee naa leen ñaari kuy bu ñu bokkee mbalka. des fois gars yi dañ naan mënul seen nekk. mën leen ku naan rek boo jógee jox sa morom mu naan. waaye bu xol yàggoo. dëgg-dëgg ñoom ñaar mën nañoo bokk mbalka. wax nga lu leer. dëgg la de sama maam Maya. bu ñu jógee si loolu. léegi benn production ak Noise Top studio. li ñu bëgg a produire 4 personnes yi. ba xam dañ leen di produire si même jour. wala ku nekk. dañ lay jël defal la clip ba pare daw ak yow ak promo wala dañ lay defal clip ba pare bàyyi la nga dem seeti beneen label. non donte ñaar yëpp mën na nekk mais tamit bi nga xam ne moom lañ prévoir ñu suñ bopp mooy ñoom ñeent ñëpp dañ leen defal même kii bi même jour bi promo bi lay doon carrément ak waa label bi nga xam ne day doon ànd boo xam ne dina yàgg quoi dina gën a jëm kanam dina gën a dëgër aussi. day doon ànd ñoom noo taxali ko. noonu lañ ko yàgg a defee. noonu lañ ko yàgg bëggee aussi. ba yàlla di indi leneen incha allahu rabbi. si studio rek ngeen def wala am ngeen leneen loo xam ne yéen koy def. non am nañ leneen lu ñuy def. parce que Noise Top Music. dëgg la musique mooy suñu passion. moom lañ yàgg dund depuis bi ñu nekk ay xale. mais tamit ba léegi ñu ngi si studio bi. ñu ngi def yeneen ak yeneen ñu ngi def leneen mais ñun si musique bi lañ gën a fës. ak ñu def sàkko bu ñu taxali ko. ba beneen tubarkalla ñu toogaat fi ak yeneen facette ak yeneen ndax rab bi après émission Pod il faut ma invité la tamit. incha allah waaw loolu il faut ma invité la après Pod bi. oustaz waaw koor la dañoo ne si koor oustaz mu may di benn problème xam nga tey dama laa bàyyi nga góor sama waa ji mu ma ñëw benn problème waaw ñëwal balaa mu teg ñun ñëpp lañuy déglu rab dañuy déglu affaire yi fu mu toll waaye rab bi quoi fu mu toll nii ndax yéen da ngeen préféré rab bu nooy bi comme booy ñoom Samba affaire yooyu noonu wala comme hardcore bi quoi. bu dëgër li gars yi di wax yéen ban ngeen si kii daal. ñoom Samba yi nga doy na waar de yow wéy bi dina ko hardcore beeg ñoom ñu si loolu nga bëgg sax ba xool bi passé. non jar na ma tontu ko quoi parce que comme genre yaa ngi ne Samba Peuzzi da ngeen rab bu nooy bi wala bu dëgër bi. mën naa ne Diine ak Jamono lañuy def. Diine ak Jamono. mais tamit ñun li ñu gën a yitteel. mooy jamono xeexal Sénégal. parce que ku xam rap RAP la. révolution American people. nan la nga ne. très bien révolution American people. c'est ça. naam très bien loolu lu baax la. léegi rap yi dañuy dem ci ay kii te dañ le message est dans rap message bi mu ngi ci rap bi. gars yi ñu war a génne dañu war a dóor ay pig yu garaaw. pour man ataaya rek la Oustaz dafa nekk si kaabu si thème boo xam ne daf ma am solo trop muy xale yi nga xam ne ñu ngi jël gaal gi bindoon naa si affaire yu bëree bëri yoo xam ne waroon naa ko produire waroon naa ko def mais tamit foog ma ñamal leen si tuuti waaw ba tey baax comme mi ko doon wax maa naan leen jeunesse bi yaay jël gaal gi ndaxte réew mi amul job ñi pare jàng dëkkee lakk taatu naar bi rek te pourtant Galsen am na koom ak alal dafa demee boor moo tax ñi gën a am jël néew di doole ko tee leen seen weccit lu ndaw laa lañ ñamal parce que loolu rek tënk na lu bëri. doo ko waxaat ma ci raf ko yooyu xam nga daf maa bett mais waroon naa am yii am Sénégal xam ne Sénégal fi mu toll nii bëri na ndaw yoo xam ne soxla nañ job naar bi mu leen bëgg a rey naar bi vraiment jeunesse bi am na job mais booy mënu si jot ñi pare jàng ñi si ëpp diplôme foo leen fekk ñi si bopp koñ yi teg ataay genre loolu rek lañu dëkkee te pourtant Sénégal am na koom ak alal dafa demee am na pétrole lépp a ngi fii nii lépp mi ngi fii moo tax ñi gën a am à chaque moment ñooy jaay doole ñi xam ne yàqu baax la toujours mooy arrosé toolu mooy siim cere buur te loolu dafi war a jeex warul continuer uniquement nag bu fekkee dem na ba war a jeex ñu ñooy indi suñu force indi suñu doole xam ni di nga ñëwaat incha allah acca ku bëgg am numéro Noise Top Music Noise Top Music nag ku bëgg am numéro bi xool mën bu mu jokkoo kaay dañ leen maanaam képp ku ko bëgg am ne maa ngi numéro boo ko waxul bu baax ma ne kii téléspectateur yi ñoom duñ koy dégg ma ne nga wax bu baax bu dee dogoo sax même bu dee dogoo ko waxal bu baax toi aussi. léegi nag numéro Noise Top Music ku ko bëgg a am maanaam képp ku bëgg a jot Pape Zo ki nga xam ne mooy def son yi neex lépp lu baax moom la jëlee da ngay woote si numéro 77 950 67 75 77 950 67 75 benn numéro boobu rek ngeen am. benn numéro bii la Noise Top studio Noise Top moom mi ngi si TikTok
Instagram ba xam yéen a ngi si réseaux sociaux yi ñu ngi fépp instant bi depuis création bi avant création bi créé nañ lépp nga xam ne dañuy ñëw rek continuer aventure ñu def tàkk bu dul tàkkali ko dëgg la ba beneen yoon incha allahu rabbi kon ñu ak koy sant maa ngi sant ñëpp defal nuyoo tàggatoo mbër dëggantaan ñi may njëkk a sant nag mooy sama gars yi waa non stop musique tey fépp fu ñu yegg mën naa ne ñoom la depuis ndooteel ba tey ak avant lépp yàlla rek moo ñu boole di nuyu tamit waa kër gi BNTV yëpp maa ngi nuyu ñi ma fekk yëpp ñu mu bokk plateau bi sama gars yi ñëpp maa ngi nuyu aussi suñu grand bu baax la yaatal na ñëpp xatalul kenn ñëpp la yaatal bépp jeune bu mu gis jox chance am jox na ñëpp daal pouvoir boo xam ne war nañ si mën a teg xolam bi moo raw karapit loolu moom boo ko waxul sax ku ñoo toog xolu gaar mi la yor xol bi moo yor xolu karapit ku ñoo toog barkal Ziza la woon borom studio ñooy sopp mu nekk partenariat ak Bayen production yaakaar naa ne lépp lu mu leen fi wax dal na seen xel nee naa leen nag partenariat boo xam ne la dootul dañ ilaa yow mi diin dañ koy conserver fas yéene ànd ak moom yéen jeunesse bi toog seen kër te liggéeyoo leen xëyoo leen wàccoo leen jëm leen a roy si moom ndax dëgg-dëgg xale la mais jéem naaw bi benn structure boo xam ne tubarkàlla ay moroomam ña nga fa ñu toog tubarkàlla di ko doxal mu ànd seeg naka Bayen production nee naa leen tàggoo bu dul tàkkalikoo la suñu diggante ñun ak ñoom incha allahu rabbi dañuy dem seeti partenaires yi ñëwaat léegi seen plateau ko asalaamaaleykum Abdou Ndiaye comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek maa ngi ni taxaw ak Abdou Ndiaye Baye Fall borom Lamp Fall Tissu borom Lamp Fall Tissu la ñu wax waaye gis nañ ne jaayul tissu rek comme ni ma leen ko waxee mu ngi jaay ay jàllaabe yu yanj yu góor comme yu jigéen nga xam boo ko solee daal di julli rek ñaan suñu borom rek da koy daal di nangu waaye balaa laata dañuy daal di bàyyi Abdou Ndiaye mu nuyoo daal di ñuy wax la ñu indi ran si weeru koor bi Abdou Ndiaye ñu ngi lay ziar naka coono yi ba am nga tawfeex alhamdulilah borom BNTV Sénégal ñu ngi fii di jaay tissu ñu fiy jaay jàllaabe yu am maanaam yu am solo jàllaabe yi gis nga ko qualité boo fi bëgg am na fi si jàllaabe waaw moom lu waay bëgg bu góor ak jigéen yi ma sol ak yeneen ñu ngi fii doon ci bëgg rek am na si Lamp Fall Tissu weeru koor bi di ñëw nga xam ne weeru ngëneel la moom mu andil ñu ay jàllaabe yu yanj Abdou Ndiaye mën nañ xam fii mooy fan ak nga joxe adresse bi ak wax lan la client yi mën a xaar waaw client yi moom nañ ñu mën a xaar si weeru koor gi moom ku ko gis xam ne moom wax dëgg yàlla ay jàllaabe suñ demee ba ci koor gi jeesneer la fa yaa ñoom daal wàllu koor gi loo bëgg am na fi vax si cuubeeg maanaam wàllu tissu moom soo ñëwee Lamp Fall Tissu rek da nga ko fiy fekk quoi client yi daal ñu ngi leen di xaar si bépp tissu bu ñu bëgg rek am na fi moom. est-ce que Abdou Ndiaye Baye Fall li ñu woon léegi ndax yooyu rek a fi nekk waaye mun nga ñoo woon yeneen motif yoo xam ne tam client yi dinañ ko xool. fii nii am na façon jàllaabe boo bëgg am na fi jàllaabe am na yeneen motif exemple lii jàllaabe motif bi solu ma ko bii couleur boo ci bëgg am na motif design boo bëgg si wàllum jàllaabe couleur yëpp a am. loo ci bëgg am na fii. bu ñu soxlaa jàllaabe wala tuuti rek fii rek si marché Thiaroye Gare daal di ñëw xool Abdou Ndiaye Baye Fall borom Lamp Fall Tissu rek mën nga ñu wax fii fan la si Thiaroye ak daal di joxe numéro téléphone yeeg. maanaam marché Thiaroye moom soo duggee Thiaroye rek foo ne place su Lamp Fall Tissu Abdou Ndiaye Baye Fall xam nañ ko foo taxawee si Thiaroye foo laajte place su Lamp Fall Tissu rek xam nañ fii maa ngi ci côté gendarmerie bi sama numéro 77 la. 249 62 46 su dee Tigo bi 76 127 16 00 loolu mooy numéro bi mais yi tamit ay jàllaabe xale modèle boo ci bëgg taille boo ci bëgg am na fi tamit couleur boo bëgg tamit am na fi Lamp Fall Tissu daal instant bi bàyyiwul dara moom mu ngi ci lépp. xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo. waaw di nuyu sama clients yi wax dëgg yàlla ñoom tamit jàpp nañ ci wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm wax dëgg yàlla liñ bëgg tamit bëgg naa luñ soxla rek su ñëwee dañ ko fi fekk. waaw moo tax may sonn luñ bëgg rek incha allah ak luñ xalaat rek moom su ñëwee dinañ ko fi fekk moom parce que ñoo tax ñuy sonni quoi damaa bëgg tamit nga jëlee ma sama client yu ñaawul yi. soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax. tur bi lan la. soxna Khady Lo laa tudd. waaw di kontaan trop si Baye Fall parce que Baye Fall nit ku baax la comme ni mu tuddee turam rek daf ko wuyoo parce que Baye da ngay ñëw war a am sa commande ñëw manqué xaalis sax Baye day bàyyi lépp jox la li nga soxla. nga dem mi ngi ñu jàppale ñun jigéen ñi bu baax a baax xam nga ñun amuñu doole mais mi ngi ñu jàppale bu baax a baax. ñu ngi lay ziar soxna si di la jox sa wàccuwaay lu bari di leen sant bu baax tamit place bi moo ngi nii rek macha allah Lamp Fall Tissu ku bëgg lu baax lu riis rek boo ñëwee Lamp Fall moom di nga sañse macha allah. fii mooy place Lamp Fall Tissu Abdou Ndiaye Baye Fall fii bu leen fi ñëwee rek lu leen bëgg si lu baax am na fi lépp am na fi
machine riis brodé robe lépp am na fi leen bëgg rek ñëwal leen fii Cheikhouna Ndiaye. waaw maa lay ziar soxna si yaa ngi si jàmm waaw di ziare askan wi tamit di leen nuyu di nuyu seen télé bi di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm sax ba pare di leen wax tamit ak si ngeen si Lamfal Tisi ak si ngeen fi nga xamante ne nit ki fi ñoo sañse waaw defaraat sa sëy yaa ma gën a xam waaw tamit émission bi daal maa ngi koy may waa Touba daal. waa Touba laa koy may. naa bu baax a baax ma chérie. waaw maa ngi lay sant chérie mon amour. waaw noo def ba am nga jàmm. am naa jàmm bu baax a baax. tey nag comme niñ leen ko waxee ñu ngi seen biir boutique Soda Pouye Fashion boutique bi nag gis ngeen ko ni mu yànjoo nii ak ni mu taaroo yaakaar naa ni ki ne si place bi moo ko gën a taaru ñu nekk nag si mois de la femme seen plateau koor di door suñu jubloo si femme yi nag war naa mën a nekk nag aca Soda daaw ñëwoon nañ fi ren ñu ñëwaat fi gis nañ fi changement gis nañ fi lu bees ana lan moo bees biir Soda Pouye Fashion. waaw Soda Pouye Fashion day di leen sant aussi waa DNTV di sant Bathima Samb aussi ndax jigatuma benn yoon bañ jàppante ba tey dara ñaawul te macha allah mu ngi jàpp ci liggéey bi ba ñu commencé benn la woon te macha allah mu ngi gën a yokk. kon seen plateau koor laal yokku la daa mel. laal yokku la yéen mas doole la ku mas da ngay cap masaat te mu paree da nga cap ka ba da nga koy yëg. te yéen a ko déggandoo moom Soda Pouye Fashion léegi nag damaa bëgg ñu jug xool place bi xool li fi bees xool li fi am nga wanele ko mbokku internet yi mais nga wanele ko waa Sénégal boo paree nag nga wax ma ñaata place la ñu xoolaat nan la ñuy doxalanteeg yow. ayca bisimilah. yéen a ngi topp man. ayca foo ñu njëkkale man gis naa fi tamit ay bijoux tamit Soda. bien sûr waa bijoux yi mooy cristal diamantel booy def marié aussi booy def takk jàkk yi lañ lay tànnal. yii dafa mel ni Dubaay lu jóge de daa mel ni jógewu fi de. yii moom Dubaay la jóge yii moom Soda Pouye Fashion wala Fallou Fashion da nga ko mën a amee ku bëgg lu nice bëgg rafet da ngay ñëw seeti Soda Pouye Fashion wala Fallou Pouye Fashion waaw lii gis nga ko. biis de or la muy filigrane de or parce que or bi dafa seer am na ñoo xam ne seen doole tollu foofu ñu dem imiter ko dem ba Dubaay indi imitation bi def ko boo ko takk mu mel ni or lii nag ci Soda Pouye Fashion wala Fallou Pouye Fashion rek nga ko mën a amee. Soda Pouye Fashion dafa mel ni moom dafay defal te yàlla rek tax day defal ñi nga xam ne amuñu day defal ñi nga xam ne seen poos dafa wàññeeku day defal ñi nga xam ne tamit seen poos dafa yëg. waaw ndax parce que par des fois nit day bëgg te du am su ñëwee ñu xool lu dooleem tolloo ñu defa ko la parce que jàppante bi ñuy jàppante moo ëpp loolu ndax loo jàppale sañ borom ma lay dolli te ñu ngi dolli ñu ngi koy yëg moo tax ñu indi lii rek pour xale jigéen yëpp gis seen bopp. ayca yéen a ko déggandoo BNTV ci Sénégal Soda Pouye Fashion loo am muy juróom muy 100 francs boo ñëwee loo am di nga ñëw boo ñëwee di nga ko am ci biir békit bi su ma jugee ci or yi jugee ci plaqué yi jugee ci yooyu gis naa fi ay daal tamit de. waaw yii cristal diamantel la yii moom Soda rek nga ko mën a amee wala Fallou Pouye Fashion yii gis nga bu nekk ensemble par ensemble la yii gis nga ko gis nga xoolal champagne couleur champagne xam nga dafa raar xoolal li tubaab bi am classe xam nga ne lii very nice ci Fallou Fashion da nga ko mën a amee wala Soda Pouye Fashion. bii nag bii mooy bal. bii moom mooy doré doré cristal. bi doré cristal diamantel la gis nga ko ça c'est classe talon bi aussi da ciy joué. mais dafa mel ni jaratul dem HLM jaratul dem Sandaga jaratul dem fenn nañ ñëw Touba marché Zinc. fii moom macha allah sama clientèle ñoo ngi may topp bu baax ndax lu ma bëgg lañ bëgg maa leen di choisiral ndax man lu may créer mooy loo xamante ne nii damay wax ki ñëw client bu ñëw dama naan ko da ngay xew wala da ngay dem xew bu dee da ngay xew ma jaay la yëfi xew bu dee da ngay dem xew ma jaay la. xew loo xamante ne dinaa la ko sañseet ak kenn doo gis ku ko sol sa xew wala ku lay dimbine sa xew ci Soda Pouye Fashion parce que kele yooyu man maa ko am. yéen a ko déggandoo nag wax dëgg neex yàlla mais gis naa fi ay sac gis naa fi sac estrage gis naa fi sac gis naa fi sac daal ay sac yu am jàmm. saag yi nag saag marque la parce que saag yi dafa bëri tuuti am na chinois yooyu waaye yii original saag la. ban xeetu marque la nii. yii marque bu ne am na fii. am na gëstu yaa may dégg am na joor yëpp am na fii motif boo fi bëgg aussi am na fi. gis naa fi saag marque high class. c'est très joli high class moo fi nekk yëpp marque la yëpp saag yi am classe la garantie 10 ans lu ci si ko boo ñëwee ma delloo la sa xaas xanaa neex na. yéen a ko dégg garantie 10 ans biir Soda Pouye Fashion dinaa fi ñëw. gis nga pochette yaa ngi nii. cristal yaa ngi nii. bi ma teewu ngi nii am classe bi bëgg di ànd ak dàll yi. Soda li moom rafet na de. jëlal ma kaw gi. waaw déggal lii mais gis naa say dàll tamit
mu ànd ak sac bi mu doon lu fashion doon lu nice lii ensemble la dafa mel ni. lii ensemble la par ensemble la Soda Pouye fashion nga ko mën ne wala Fallou ndax Fallou moom moo géré fii Fallou moo yor moo wàllu liggéey bi moo yor wàllu lépp mooy sama rakk ñoo bokk ndey ak baay jàppale ma ci liggéey bi aussi dooleel ma. dinaa seet si Fallou dinaa fi ñëw Fallou ana nga dinaa fi ñëw. Fallou moom moo géré fii moo nekk fii après moom dina ñëw après su ñëwee yéen di ngeen mën a cause mu jox la numéro aussi moom moo fi nekk moom Fallou. Aïcha yéen a ko déggandoo ñu ngi fii si Touba marché Zinc comme ni ma leen ko waxee si Soda Pouye fashion léegi naka dañuy bàyyi Soda mu def tàggatoo bu dul tàqali ko. waaw léegi TikTok bi ak Instagram bi yooyu yëpp Fallou moo ko géré Fallou dinañ la jox numéro bi léegi. Fallou moo géré loolu. TikTok bi ak Instagram bi ak wàllu kii bi WhatsApp bi yooyu yëpp moom moo ko géré. parce que Fallou kaay. ñëwal booy daal tubarkàlla soo du juumoo de. non juumuma kii sama rak la mënu wax aussi sama rak la ñu bokk ndey ak baay waaye dama déggal moo jàpp ci liggéey bi moo ma doole xam nga ñun jigéen ñi mun ñu waaye moom moo ma doole parce que dafa jàpp sama liggéey moom place bi buñ ko sancee sax si jëmmam moom la bokk moom dafa baax gore moom moo géré fii kuy ñëw fii nga koy fekk Fallou Pouye fashion moom mooy sama rak. Fallou bu sa càmmiñal Mariama Kunta Aïcha yow yaa yor wàllum Instagram bi yor wàllum TikTok bi Aïcha tey ku bëggoon a abonné biir Soda Pouye fashion ak nan ngay def ba am compte yi. waaw da ngay kii rek tapé Fallou fashion. Fallou fashion ngay tapé. moo nekk si Instagram bi moo nekk aussi si TikTok bi. jamono ji Fallou fashion ñaata vues la am. waaw bëri na. tellement oui. dafa mel ni Soda Pouye fashion est suivi partout dans le monde. oui suivi partout dans le monde. oui. Aja merci beaucoup Fallou Aja Soda ñu def tàkkoo bu dul tàkkali ko. waaw maa ngi gërëm ñëpp nag di gërëm sama yaay bu baax a baax di gërëm sama papa di gërëm sama nijaay di gërëm sama borom kër di gërëm samay rak yu ma jàppale Touba yëpp aussi maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di ñaan ñëpp nag kilifa diine yu may ñaan yëpp maa ngi leen di gërëm mënu ma leen fay ku lim juum maa ngi ñaanal Sénégal am jàmm ñëpp am jàmm ak numéro bi 77 518 82 85 léegi maa ngi gërëm nag sama clientèle yi parce que ñoom ñoo ma dooleel ñu nekk bitim réew xoolal Brescia Bergamo Napoli yaa may dégg ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm ak waa Sénégal bu baax ñu ngi may doole fu ma nekk ñu fekk si ma jàpp ci liggéey bi teg ci loxo mënu ma leen a fay maa ngi gërëm sama clientèle yi cat ba cat mënu ma leen fay ndax GP yaa ngi dox gaa yaa ngi dikk waa Sénégal ñu ñëw ñoo ngi sajji ñoo ngi rëkkalu dara jël ya marhaban marhaban bi laylatil faraji mbokk yi ku sancewul ci yow la bitig wali rasul mu Cheikh Ahmed Fadal Diop andil na leen xeetu tissu yu mucc ay jesner ay maseris yu tàkk ba yàqu ay brodé autorise ay cuub VIP yu xëy nag kenn mënu laa wax bii moo ci gën a rafet xoolal ma val brodé yi wax si coton itaguette lépp la bëgg rek mën nga ko am ci bitig wali rasul mu Cheikh Ahmed Fadal Diop nekk jaxaay en face Sénélec gaaw def say commande ci bitig wali rasul woo ñu 75 645 60 36 wala 70 757 12 20 wala 77 707 43 73 boo ñu woowee téléphone def sa commande wax ni ban tissu nga bëgg boo ñu ko envoyé bu yéexee ci yow la fépp foo mën a nekk ci àdduna bi boo defee sa commande daan libéré say tissu foo mën a nekk ci nu mu gën a gaawee muy GP wala cak-cak woo ñu gaaw rek ñun bitig wali rasul monsieur Ahmed Fadal Diop nekk fii ci jaxaay en face Sénélec bi ma ne ko ku am kër nday am nga kër baay moo tax ma ne ko yéen njaago yi seen dooma gokk wala rasul nee na du ma leen fàtte benn yoon ba tax na kon képp kuy njaago ñu ngi lay woo ci bitig wali rasul monsieur Ahmed Fadal Diop seen doom bi na bitig bees tàq muy bitig wali rasul monsieur Ahmed Fadal Diop foofu ca jaxaay en face Sénélec ba lépp la bëgg ci tissé jàppal ne yaa ko tere neex asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan BNTV Sénégal di leen fàttali ne seen plateau koor dañ leen indil ay bagages yu yéeme ay bagages yu doy doy waa tey nag ñu ngi fi si Kër Massar daal di seet kii nga xam ne mooy la reine des fleurs kii nga xam ne mooy Tako création xam naa Samba dañuy daal di dugg si biir rek daal di xool Tako lan la ñu indil. ay ca mbokk internet yi comme ni ma leen ko waxee woon que kii ñu toogal mooy Tako création nag sur son vrai nom mooy la reine du flard boo gisee li mu sol nii rek xam ne moom mooy la reine du flard donc dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu daal di wéyal waxtaan bi Tako ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu sister waa BNTV di am mbégte di am contentement
bi ma taseeg yéen macha allah moom macha allah fu mu jaar yoon la macha allah ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp. kon ñu ne Tako la reine du foulard est-ce que Tako foulard rek lay defar wala Tako dafa am leneen lu muy defar lu foulard. Tako nag dafa polyvalent moom day maquiller day defar foulard dañuy defar inventaire dañuy defar signon voilà loolu lépp dañuy solal marié dañuy solal borom ngénte salon complet daal la ñuy yor ñun. dégg ngeen li Tako wax nee na salon complet la yor xam naa ne bu si kanamee rek dinañu wax adresse bi bu ko defee képp bépp internet bu ñuy seetaan rek daal di daw si ñëw fii si Tako création mu daal lay defar ba nga pop mais Tako est-ce que doo ñu woon tamit li ñu indil. waaw ñun de moom loolu moom dañ ciy daal di sawar ndax musóor yi moom baax na nañu xool tey waa internet bi dinañ kontaan waa ñiy seetaan BNTV danañ bëgg. ndax ñun BNTV lañ bokk moo tax léegi dañuy daal di far ñun fa lañ bokk suñu yëf la mi ngi noonu léegi dañuy ñëw comme si bii ñu teg nii bii felt la bii comme ñiy faral di xew lu si ëpp ñoom ñoo koy teg ndax dafa nekk felt boo xam dañ ci def ay estrage ak yooyu am na yu simple yi nga xamante ni yii nii pour ibaadu yi la ñi nga xamante ni dañuy muuru bii nii ànd na ak beneen kaala mooy bu verte bi ngay seen nii moom ngay jiital ba pare comme moom la moo nekk nii yii nag moom daa bokk ci sama yëf mooy tagal. tagal day daal di nekk nii gis nga ko. dañ koy daal di tagal ba mu teg. mu ngi noonu. waaw lii moom diriyanke bu bëgg lu yanji foo taajee ndogoog foo bégalee alaajeeg yooyu yëpp daw sil c'est Tako création. madame Ndiaye Chacha daw sil nga ñëw def sa diriyanke fii ndax mun a teral monsieur Ndiaye. daw si ñëw si Tako création baax baa ngi fii ku bëgg taaj ndogu mbaa nga bëgg togg sa lu léger rek alaaj di kontaan ngay daagu musóor bay nekk ci kaw fii la mi ngoog loo sol mu ànd ak moom surtout kii jàllaabe yi ñuy sol ci koor gi yii day mën a dem ak moom bu baax a baax. fii la si Tako création Kër Massar kon nañ ko bàyyi mu joxe adresse. waaw foofu lañ lay feeloo daal di joxe adresse bu baax bi Kër Massar la en face préfecture numéro téléphone bi 77 632 94 87 wala 76 521 27 23 ñaari numéro yooyu daal ñooy baax ku ci woo rek di nga jot sama assistante bu ñaawul bi dina la teral la wax ak yow wax ju neex ngay egg si ñu jaay la. kay ñu ngi leen di jox dig daje nag xam naa ci BNTV macha allah yeneen yu gën a yanji ñi ngi ñëw xaar leen ñu bu kenn zappe yu gën a yanji si BNTV daw leen seetaan ko baax. plateau koor dañuy dem seeti suñu sponsor def nemmeeku tour dem def doxantu tey nag ñi ngi fii si Médoune création nekk biir Sicap Mbao Médoune naka ñi ngi fi fekk yu taaru yoo am solo mais laata loolu dañuy bàyyi Médoune mu daal di nuyoo mbokku téléspectateur u BNTV Sénégal salaamaaleykum Médoune. waaleykum salaam wa rahmatullah. noo def baam nga jàmm. waaw sant maa ngi sant bu baax alhamdulilah. yaa ngi sant bu baax a baax. waaw maa ngi sant maa ngi nuyu sa Sénégal yëpp di jiital ci nuyoo bi waa BNTV ci liñ ma taamu ci sponsorisé leen seen émission koor gi di leen sant di leen gërëm di gërëm ñëpp di sant samay waajur bu baax a baax di leen jiital ci nuyoo bi di leen wax Médoune création day ñëw ak yéen ci lu garaaw ci lu doy waar ci lu ngeen bëgg rek lépp luy taaral jigéen ak góor ak yëpp maa ngi ci biir ànd seeg waa BNTV du loo xam ne dama ko jàng don la suñ borom moo ma ko may don bi tamit tombeeg ma bëgg ko yàlla des fois mën na la defal don fekk yow doo ko bëgg mais don bi dafa tombeeg man ma bëgg moodu daal bëgg luy taaral doomu aadama daal. kon su ma déggee say wax Médoune jàngul tailleur defu ko dafa rek nekk don si moom mu juddu rek di ko def wala. waaw Médoune moom wax dëgg fa yàlla jàngul tailleur mais nag alhamdulilah maa ngi ci def loo xam ne nit ñaa ngi may apprécier. ñoo ngi kontaan li may def daal nit ñi ngi koy bëgg ñu ngi may apprécier ñu ngi koy bëgg te ñu ngi may wii fi tabaarkalla macha allah don la daal. métier bi ñaata temps nga si def. métier bi su may wax mënuma wax temps bu bari. parce que loo xam ne jàngoo ko yàlla dimbali la ci yaa ngi ci def loo xam ne amaana sax ñu ko jàngoon peut-être dañ la ciy naw dañ la ciy fonk dañ la ciy teg foo xam ni ya da nga yaakaar ni sax mbiru suñ boroom la daal yàlla daal moo dogal daal mu may ma ko tombeeg man ma bëgg ko aussi. yéen a ko déggandoo Médoune création moom jàngul ñëw dafa juddu rek tubarkàlla suñu borom baaxee ko loolu ndimbalu suñu borom la nag pour yéen ña doon laajte Médoune création ba xam dafa jàng ñëw wala mais si biir boutique bi fekk naa fi ay dàll fekk fi ay ñëw fekk fi ay sàkk Médoune création dafa polyvalent maanaam si lépp. waaw dafa polyvalent ci lépp parce que
métier tëgg dafa ëmb lu bëri maanaam luy wàllu sañse luy wàllu xeeñ lu neex luy wàllu accessoire genre dama ni il faut ma boole ci yooyu yëpp muy parfum muy jàllaabe muy saag muy daal parce que loolu ak métier bi ñoo ànd munoo sol yére bu rafet te doo sol daal bu rafet munoo sol yére bu rafet te doo gàddu saag bu rafet munoo sol aussi yére bu rafet te doo takk accessoire rafet moo tax ma jéem def pour tout rek fépp fu bagage bu rafet am rek loo xam ne day taaral li may ñëw da koy finish sonné taaral ko dama leen koy indil boole ko ci. Médoune fii si Kambaaw rek la nekk wala Médoune am na yeneen biki yi nga xam ne hors si Kambaaw la. waaw pour l'instant Médoune si Kambaaw la nekk mais yaakaar naa ni dinaa def yeneen gën ko yaatal bëgg naa gox bu nekk am Médoune création ma yaatal ko tasaare ko fépp ci àdduna bi incha allah. Médoune création gis nañ fi ay tenues traditionnelles gis nañ fi ay jàllaabe gis nañ fi tenue yoo xam ne mag mën na koo sol xale mën na koo sol Médoune saf na loxo tàng na loxo wala. waaw Médoune saf na loxo saful loxo. yow la fi jaay naan lu baax mënta yomb waaye taxul ñëpp laay ñëwal. kon daal su ma déggee see biir kàddu lu waaye am boo ñëwee biir Médoune création di fi génnee dara. waaw fii ci Médoune création moom nit du fi dugg génn fi ak loxoy neen lu waaye am boo ñëwee dama lay satisfaire dama lay def te da ngay kontaan te da ngay ñëwaat. ayca ku bëgg a jot Médoune création si ban buumu jokkoo lay jaar pour jot ko. waaw Médoune création numéro personnel am mooy 77. 181. Médoune nag da ngay wax bu baax nag. c'est que coono voyage bi moo ma xaw a jàpp moo tax sama yaram bi bàyyeegul xam nga rek bi ma jógee voyage yàggul coono bi doo noppalu moo tax yooyu dafa mel ni Médoune yemul Dakar rek dafay dem tukki international pour indil ay client am lu baax. waaw Médoune international la damay dem Dubaï dañuy dem Chine dañuy dem fépp fu am lu baax dañ koy dem indi ko ayca joxeel numéro bi pour suqali suñu Sénégal ndax suñu Sénégal dëgg la numéro téléphone bi 77 181 28 68 sama numéro commercial 77 078 78 78 Médoune dafa am secrétaire boo xam ne mi ngi si biir place bi wala. waaw Médoune am na secrétaire bu nekk si place boo xam ne Médoune bu voyagé boo ko fekkul boo ñëwee moom ngay jot mooy deuxième numéro boobu ma joxe. kon yéen a ko déggandoo Médoune su fi nekkul am na secrétaire boo xam ne moo ngi fii si biir place bi pour yéen ñi nga xam ne da ngeen yaakaar ne bu ngeen gisul Médoune place bi dafay tëj déedéet place bi Médoune su fi nekkul am na koo xam ne mi ngi si biir place bi aca tàggatoo bu dul tàkkalikoo ba fan incha allah. waaw may tàggatoo balaa may tàggatoo lu ma def lu dul remercier samay waajur gannaaw yàlla lépp ñoom la. doom ndeyam dasaa for bu koy nàmpal da koy sa xool nag wax dëgg fa yàlla ñoom lépp base bi ñoom lépp la lu may def ak lu ma am ak lu ñëwagul ak lépp maanaam fu ma àgg daal grâce à mes parents lépp ñoom la lépp ñoom la lu ma am lu ma amagul ci lu baax lépp ñoom la ma leen di sant di leen gërëm bi nag dama ci njëkke balaa may tëj waa BNTV nga xam ne ñoo yor visibilité bi télé bu wóor bi télé bi ëpp doole bi télé bi nga xam ne ñoo nekk number one insister si loolu nga xam ne ñoom lu ñu laal a gën lu ñu laalul visibilité bi daal c'est BNTV fa la ñuy jaaxee nuyu suñu PDG Bathie Massamba di ko nuyu bu baax a baax di ko ziar. asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi safoo di seetaan BNTV Sénégal seen plateau koor nag ne woon naa leen du jóg mukk si di ànd ak ay partenaire am tey nag ñu ngi fii Kër Mbaye Fall fii naa Réduis ñëw fekk si fii ki nga xam ne mooy Fallou Ndir borom boiserie Xelkom xam naa dañuy daal di dem rek xool moom lan la ñu indil ndax xam naa ne ku ne weeru koor ne korité te ku ne korité ne tabaski ñu war a changer déco yi xam naa changer lal yi waaye tey damaa dugg si place bi yaakaar ne Fallou si bois rek la yëpp waaye damaa ñëw fekk fi leen li ñu naan aluminium damay dem rek si Fallou daal di koy bàyyi moom mu wax ñu si lan la nekk. waaw si Fallou la def laa ne lu baax. asalaamaaleykum mbokk internet maa ngi lay nuyu. man la Fallou Ndir boiserie Xelkom Kër Mbaye Fall. waaw dañuy def menuiserie bois ak aluminium. waaw vente sur commande tamit la ñuy def waaw. vente sur commande ngeen def maa yan lan ak lan ngeen fi est-ce que ay lal la ngeen fi liggéey waaye da ngeen fi liggéey leen loolu lan. non dañuy liggéey lépp dañuy liggéey lal armoire menuiserie iblis ak aluminium dañuy liggéey lal armoire coiffeuse ay porte chantier non tamit ñu nga xam ne dañ leen liggéeyal avance 30% comme ça léegi ñun suñu paree bañ doog ñu fay tamit am nañ matière première ba pare c'est tamit am nañ dépôt bois bu nga xam ne fa moom moo ñuy fournir pour client ne seen xel daal parce que tamit seen commande bu nga passé seen avance jarul muy bëri mën na yem si 30% yi la reste ñun dañ ko gérer bu ñu defee suñu livraison après nga fay ñu ku bëgg a ñëw si Fallou Ndir fii borom boiserie Xelkom nan lay def. waaw da ngay ñëw ba Kër Mbaye Fall arrêteur bi. pour ça léegi bu dee da nga yor da nga ñëw ba Rue 10. en face canal bi rek. boo ñu contacter après di ñu fekk sur place. ban numéro lañ la mën a jotee Fallou. waaw sama numéro téléphone mooy 77. 045. 51 08.
numéro boobu rek dañ la mën a jotee. waaw am na tamit 75 635 83 75. waaw kon mbokk yi ñoo ko ànd déggandoon Fallou Ndir borom boiserie Xelkom moom nee na boo leen ñëwee da leen di defar ay xewal maanaam client bi moom mën na joxe 30% ñu daal di koy liggéeyal buñ ko livré matériel am rek mu daal di ngeen daal di fay lu des. ñu ngi nii si koor gi te bu koor gi joxe korité la ñu wax dañuy bëgg ay décoration changer ay meuble macha allah liggéey bu rafet lay def boole ko ak garantie nag bu ko defee rek bu fekkee lan la defal dina la garantie bu fekkee armoire dina la garanti kon xam naa Fall dañ koy bàyyi mu daal di tàggoo ba beneen yoon incha allah. waaw mbokk internet yi man la Fall maa ngi lay doon jàllale sama message di leen tàggu tamit di leen wax ne tamit ngeen bàyyi xel loolu. ku fi indi sa commande moom na sa rassuré wul na sa xel dal xam ne tamit nekkoon yëg di wàcc. délai bi dañ koy respecté. en même temps tamit sa xaalis mi ngi sur garanti. meuble bi nga tànn ñu la envoyé meuble bi nga tànn boobu lay liggéeyal bu ñu la ko livré jour bi ñu la ko livré ngay soog a fay mais nag di nga joxe avance tamit pour garantir sa meuble ne yaa ko passé sur commande. avance bi minimum 30%. comme ça la reste nga téye ko bu ñu la livré rek incha allah après nga complété. ziaraat leen bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñooy def suñu gafa gi dara mu nuyuwaat leen bu baax a baax dem nañ jëlee ak rubrique question réponse ak Dixon mu demaloon ñu si terrain bi tey nag mi ngi duggoon si marché bi jàkkaarloog xale yi jigéen ñi koor gi ak ndugg yu cher yi ak ñoom nan lañu war a tàjjee en sas tey loolu la Dixon indi si seen rubrique question réponse jigéen ñi nag oustaz defe naa bëgg nañoo defar lekk bu neex bëgg nañoo tàj ndogu bu neex waaye dafa mel ni cherté marché bi ak ndugg yu cher yeeg bagage yu ñu yokku moo tax des fois nag jigéen ñi liñ bëgg yëpp ñoom duñ ko mën a def. waaw xam nga dañ ñu wax ne ginnaaw bi ñu rafetlu élément bi. ak macha allah kontaan nañ ci yow ni ngay diriger am na solo. jërëjëf xam naa ne su ma toogoon sa place du ma ko mënee ni nga ko mënee. yàlla na ci yàlla sàmm. amiin amiin. di kontaan ci suñu technicien bi macha allah. Samba Ba jàmbaar la lool. lu fi réer moom la de. mu ngoog wax dëgg yàlla sawar na tubaarkàlla xam-xam bi matee na ko. ñun xam nga dañuy toog nii rek waaw ñu defaral ñu bañ jeeg. mu ngoog ñoo toog nii rek toog di wax. maa la ko wax bu sañ ay lépp dëgg nag moom la. waaye lu njiig njaaga bàcc ma Sambaay Njaag mooy njaag. tubaarkàlla kon nag mu ngoog. tubaarkàlla soxna Xadija. dafa sañ sa nag tey daa laaw la mer cat de wallaay na man na Xadija jaaxal na ma tubaarkàlla. jigéen ñee mën si plateau bi. njëriñ waar de non am na ñu ci man rek mais man mënuñu. wane la jigéen ñee mën si plateau bi. xam nga élément bi. ndugg mu cher. day rey jigéen. jigéen boo bëggee mu am stress rek. na dem ca marché ba la mu fay wuti amu ko. ki wax ne damaa bëgg a toggal sama borom kër. ñetti façon togg tey. wallaay. ndugg mu cher dana tax du am njëgu yëpp. waaye ndugg mu yomb dana tax mu mën a togg ñetti façon togg yu bokkut. des fois sax mu teg si ba ñeent. mu goog ba ñeent. wallaay. léegi nag ndugg mu cher day fausser bilan. ndugg kat. dëgg la. kon ndugg cher loolu lañ ci gis. waaye bu ndugg oyofee rek nga gis ne li nga ko joxoon lu mu tuuti tuuti. ndax dëkk bi léeg-léeg mu defee nii. moo tax nag soxna Aïcha. benn góor wartul limité dépense am. ak boo joxee sa jabar dépense bu ñëwee di ko laaj. kal ko ci 2000 yi rek. waaw 2000 chaque jour 2000 chaque jour 2000 waa marché bi mën na yomb tey. ba 2000 yi des waaye mën na cher ba 2000 du mat. des fois am na ñoo xam ne sax dañ lay jox junni ndamoo ko. waaw ne ko junni laa wala la ñu jox laaj weccet. ne ko junni laa la jox. lan moo tax defoo lii defoo laa. góor du laaj weccet. tout ça jën léegi rek boo ko jëndee 1000 francs moo lay dese. nga bëgg a ndugg. bëgg a jënd ceeb. bëgg a jënd diwlin. ak yeneen saf-safal yi nga xam ne dasi dem ak koor ni mu métti. xam naa ne su ma ne waatoon nañ bay. nga ne ma jël nga mbay. wallaay dëgg la li ngay wax noonu suñ dafa am doon solo. bay suñ réew mii luñ soxla am ko. buñ soxlaa ñaam bi dugg fii fekk ñoo ko bay. carotte fekk ñoo ko bay. lépp ñoo ko bay te buñ ko dooleel ñii bay. ndax ñii bay carotte. boo gisee mënoo am carotte bu doy ci marché ba. amuñ capital. boo gisee mënoo am ñaambi bu doy ci marché bi. parce que ñi koy bay amuñ capital. lañ mën a bay rek la ñuy bay. ñu ne ko foofu jënd ko mu jeex la ci des ñu jëggaani ko. te am nañ suuf su doy. te am nañ suuf su doy. wallaay. léegi nag bu fekkoon ne tey li ñu bay doy na sëkk te buñ bayee ñu jënd ko. boo ñëwee ci marché bi mu yomb lool. am nand fay jigéen ñi jël ko àll bañ si àll bi nekk nand fay fay. jeex comme ni ko sama nan papa xotti Batima àll Samba bi di bay waxee. jigéen ngay dem si marché bi nag di ndugg yor njaboot toog di ko gérer si biir kër gi seeraay tam marché bi ana dégg nga Dixon li mu indi tey si plateau bi. waaw soxna Aïcha li Dixon indi am na solo. parce que seeraayu marché bi fi mu ne nii waxuma jigéen ñi rek waaye góor ñi sax fi ñu dal leen di lool. dañ koy yëg.
yow ku góor ki da ngay xëy dem di maçon wala comme niñ ko wax liñ koy waxee rek journée 3000 nga yaakaar bilaay journée 3000 boo ñëwee si nga joxe ndékki añ ak reer bilaay nga dem ci marché ba nga jaay nga jëndee benn carotte 300 wallaay jën fi mu ne tëll jën mbaa xam nga 2500 lañ la koy jaay des fois jaay la ko sa 3000 te yow nga bëgg a togg sa ceeb bu neex bu fekkee man ceeb du ma ko toggee leneen du jënu bër nga bëgg jënd sa jënu bër da tëll bi nekk 2500 te nga yow 3000 xanaa boo paat doo ndugg doo jënd ceeb doo jënd jiw café Touba cant gi la café Touba cant gi la neex na lool sponsor yi la nee naa da nga koy segg tubarkàll mu mel ni yaa ngi Touba yaa mën nag yàpp doole yaa gën a féete xale dëgg la en tout cas daal loolu Sacha man ma sañoon ñu xoolaat ko bu baax dëgg la yenn say tamit du ñàkk béy bi de marchandise ñàkkuta am de nit ñee yokk seen yokk bopp waaw ñu def lu leen neex surtout korite ñëw na ñu daal di jël yokk carotte yeeg kii parce que xam nañ dañ koy soxla des fois am na ñoo xam ne dañuy naj seen marchandise di xaar korite ñëw ba lenn ba lenn loo xam ne manqué na comme suukar ni manqué jamono ji comme gaz ni manqué jamono ji nga génne ko yokkat si loo xam ne dafa doy waar da ngay lor borom kër bii dem di wëbbati yi imagine toi nga nekk jeeg nekk si biir kër kii aye 4 jours kii aye 4 jours yow boo ayee sa 4 jours da ngay am stress xuloo ju bari rek wallaahi yaa ngi xalaat marché bi ni mu méttee yow yaa ngi ne sa moroomu nawle bi li mu def man tamit dama bëgg def lu ko raw nañu yërëm jigéen ñi dem si marché bi xuloo ju bari rek mais góor ñi tamit nañu am xel di bàyyi laajte weccet tey joxe dépense bu mat dépense bu mat nit mënuñu koo matal lépp mënoo koo matal mais am na ñoo xam ne Khadija dañ koy am bañ ko joxe am na ñoo xam ne dañ lay jox as tuut bëgg nga toggal leen lu rëy jigéen ñi sonn nañ ñi ngi bëgg a dee si marché yi nañ leen yërëm waaye tamit jigéen ñi benn côté nañ bàyyi yàq baaxut waxuma yàq natt yi waaw kay nga jox ko 2 millions des comme ni ko Oustaz waxee léegi au lieu mu dem denc ko te xam ne suba 2 millions mën na koo ëpp natt yi avec yi xaw ma tontu man genre jigéen ñi dañuy métti sama bopp bi merci beaucoup rubrique question réponse la woon ak DJ Dixon indil nañu loo xam ne tubarkàlla lu tegu la si biir table bi la te actualité la te dafa fekkoog loo xam ne tubarkàlla dañ koy dund si biir koor gi muy ndugg bu cher ak jigéen ñi ñi ñu war a taajee ak bégal gi ñu war a bégal seen borom kër yi te lépp jafe yaakaar naa ni nag képp ku xëy di wuti yàlla nga am waaye képp koo xam ne xëy nga yàlla nga am loo xam ne di nga ko dépensé wala di nga ko lekk képp ku woor tubarkàlla yàlla nga am loo dugal si biir si barke Seydina Muhammad yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def xaaj Babacar tey tubarkàlla ma ñëw si yow rek nga nafara ñu lenn rek si suñu diine balaa ñoo tëj plateau bi tubarkàlla macha allah am na solo xam naa ne tey li ñu bàyyiloo xel suñ bopp mooy ñu xam ne weeru koor du folklore weeru koor du folklore léeg-léeg nga gis ku organiser ay ndogu ndeysaan daal di bàcc Massamba kaay filmer ma ngir nit ñi xam ne man damay def lenn rek moo mën a tax mu am tuyaaba mooy mu bëgg nit ñi toppandoo ko ci yàlla waaye bu dee du pour ñu filmer ko nii kese pour ñu xam ne mi ngi def du ci am tuyaaba te fukk yu njëkk yi nee naa la pour nga dem deuxième tour élection ni muy amee deuxième tour noonu la koor gi di amee deuxième tour. defe naa ñu ngi si fukk yu njëkk yi su ma juumul. waaw xanaa bay war a dugg ci fukk yi ci topp. fi mu toll nii stage yu fukk yu njëkk yi jeex na ku qualifié wut ci fukk yu njëkk yi li ci des yëpp ngay ñàkk. waaw te liñ ciy laaj daa cher ndax baatu yaa ayyuhal lazina amanu la borom bi wax et yéen ñi wóolu yàlla waxuma gëm yàlla de et yéen ñi am confiance ci man léegi nag demal wëral ma saa ñi am confiance ci yàlla waxuma ñu ko gëm de ñi ko wóolu koo dénk wóoloo wéeru ci moom wóolu maanaam wóolu ko en 100%. wóolu ko si lépp. ci lépp. bañ koo manqué si dara. parce que baatu bisimilah la ñuy wax. bisimilah mooy lépp lu may def yàlla ci sa tur laa koy def. te yàlla nee na képp koo xam ne li ngay def defoo ko ci sama tur wóoloo ma. léegi nag borom bi ne yaa ayyuhal lazina amanu et yéen ñi am confiance ci man bu wóolu maa dénk. ñu ne amu ne kutiba aleykum siyam. or a ngi ni stage a ngi ni. koor goo xam ne nii su ngeen ko defee ni ma waxee la'allakum wóor na ma man yàlla te taxoon da ngeen am diplôme mu ragal yàlla waaye la'allakum peut-être gis nga de
alxuraan ni mu yéemee la'allakum bi fii day firi ñaari firi benn bu dee ci yàlla wóor na ma man yàlla ne su ngeen ooree ni ma waxee dinaa leen fay di leen fay ba ngeen na doy waaye la'allakum peut-être est-ce que da ngeen ooree ni ma waxee te su ngeen ko defee wut ni ma waxee du ngeen mën a jot diplôme boobu nga xam ne su koor gi jeexee rek damay woote màkka te ki amul diplôme ci koor gi buñ ko waxee màkka lu fa naqari yàlla moo ko def gis nga koor gi dafa jeex rek yàlla dugal shahru kii alxaj mooy ñi amoon diplôme ci koor gi danañ mën a aji màkka ñu defal leen stage 29 jours yoo xam ne nii machine bi day liggéey guddi waaye du liggéey bëccëg pour entretien waale yaram bi pour nga mën a wér léegi bu dee ci wàllu yaram loolu la bu dee ci wàllu jikko mu ne bu fekkente jot ngeen diplôme bi yërmande mooy ba fukki njëkki yërmande la yi ci topp njéggal la bi ci bucc ñu mujjal la ci safara léegi kon liñ ciy déggee mooy ku amul yërmande du la jéggal kun jéggalul nga dugg safara gis nga de njéggal ci digg bi mucc ci safara ca fukk yu mujj yi waaye yërmande moom mooy fukk yu njëkk yi ñu ngi ciy defal stage nag jigéen ñépp war a yërëm seeni jëkkër ba mën leen a laaj lu yelloo laaj buñ leen laaj lu ñu amut waaye góor ñépp war a mën a yërëm seeni jabar duñ leen saaga ci biir weer ci fukki njëkkee lañ koy jëlee duñ leen xas ndax fu la góor saagaa ndey dangaa war a fayu sa jëkkër fu mu la saagaa ndey dangaa war a fayu ndey gënul ndey delloo gi dong moom mooy fay ji Oustaz kon dafa mel ni kon gars yi li ñuy wax ni lépp ay droit de l'homme affaire yëpp dafa mel ni kon alxuraan tënk na ko bu yàgg tënk na ko balaa maam Sëñ Tuubaa nee na balaa ngay yóbbu sa jabar aljanna na pour mu am sa ngërëm na fekk yow nga làq ngërëmul yàlla ba noppi yow mi jubut nekkoo tànneef kañ ngay gërëm sa jabar loolu de féministe yi neen si kontaan moom am na ñooñu dañuy bàyyi ba seen jabar faatu ñu doog leen a gërëm ngërëm li jox ko ci kanam mbokk yëpp ab coupe dañ koy jël ci kanam ñëpp mas ngaa gis ku dee ñu lay jox coupe xanaa tubaab bi sax yeewu nañu yeewu gu toll ni dañ lay teg ci digg exposé ñëpp di gis ñu yëkkati coupe bi jox la ko ràngal la médaille bi accolade la nga ne jom ni di xoole nga jël coupe bi wékk sa néeg loolu la Doudou Ndiaye Coumba Rose doon wax nii. waaw ku xaar ba ma faatu nga doog maa hommage. waaw yàlla bu ma la jeex na booy tuddee doom sa papa wala sa yaay tuddee ko mu koy uuf di ko téye waaye di tuddee say xarit di tuddee ay booy ci koñ bi ba sa papa faatu nga ne paa bi laa koy tuddee quoi paa bi amul sens. léegi kon góor ñi nañ ci yërëm jigéen ñi di waxtaan ak ñoom di leen jege buñ liggéeyee ba wàcc ñu laaj leen naka journée bi damay laaj sama soxna loolu ci xeetu yërmande la bokk ñëw daal di jël sama loxo teg ci sa mbagg daal di jël sama lex teg ci sa lex waaw akolaat la ñaari yoon ne la chéri nga ne ma naa may la sa journée nu mu demee tey fekk ataaya jaa ngi ci wet bi moom itam tabarkàlla mi ngi wéeru ci sa côté mel ni kuy tànnul ay bijaaw te tànnul dara ci xeetu jonge la bokk mu ne la yuu na jaay tey damaa sonn tey daal gaz moo manqué ci dëkk bi yée xam nga fa laa amee gaz nga ne ko nga ne yokk ko laay billaahi day xëcc wax ji waaw nga ne ko man daal dem naa ba jàmm gën doo am gaz mu ne la oh séri massa daal di làmb ci poosam aw 10 000 na la neexale naa la ko akolaat na la su ma wàccee rek na lay eggaleel su ma wàccee rek noonu la war a wax su ko defee parce que ndeke yow laajoo sa jabar dara waaye ndeke lii yëpp dañ na ko ci journée bi léegi nag nga yow ngay accès mooy góor ñi nga xam ne xale bu tuuti mën na leen yendal ci mbedd mi bu ñëwee dugg seen kër nag mel ni gaynde di jaay fulla fulla joo xam ni bëccëg nga koy jaay waaye guddi gi jigéen lay jox sarbet na la waddul dëgg la kon ana fulla jë gisuma ko voilà léegi nag moom nga nettali ko sa journée ba mu jeex tàkk non bébé sonn nga nag massa daal lay bës fii téele fii massa massa moo tax bi may liggéeyee dama toog ba mu yàgg ma seet tay kon loolu laa doon sentir mais loolu la doon sentir chéri loolu la nga ne ko bébé loolu la moo la acco yow itam nag sa journée
nga ne ko non tey nag moom suñu entreprise bi tey moom lu doy waar moo fa am. woo tey éléments yi dañ leen a wàññi liggéey bi doxatul. liggéey mbaa bokkoo ci nga ne ko non non man bokkuma ci parce que nangam. nga commencé ne yow itam nettali ka sa journée ni mu demee. nga ne ko mais nag bébé sonn naa lu xew damaa dox ba agsi oto amul embouteillage ba. dafa nga rax si loo xam ne bokkul si sax. reetaan pour neexal wax ji rek. yonent bi nee na kafak sa soxna benn guddi yàlla jéggal say bàkkaar. mu ne ngeen lekk ba mu yàgg nga dagg ci ginaar yi sexal ko ci gémminam ñu baal la say bàkkaar. waaw mais am na góor ñoo xam ne rëy nañ ko. yonent bi alayhi salaatu salaam Aïcha dafa naan ba pare ba mu des mu jox ko ne ko naanal yonent bi téye kopp bi ne ko Aïcha foo tegoon sa gémmiñ mu ne ko fii mu ne ko kon foofu laay teg sama gémmiñ. allahu akbar fii Aïcha tegoon gémminam yonent bi teg fi gémminam daal di koy naan ba mu jeex nag pour woon ko ne ko seexluwuma la. waaye nag attention ànd ak sotti gémmin ànd ak borosu. Babacar la gémmin guy fóonante daa war a set. gémmin guy fóonante. waaw daa war a set. dëgg la. sotti ba set. bu dóor ci boros bi pour odeur bi. sotti fa mën a dem boros mënu faa dem. boo paree nga soxla sax sa benn si ngom. ndeysaan. def comme sonn xel ndax bu guddee fa lay teg gémminam. sa poqataan yii. nga toppatoo ko ba mu set. jéemp ko. ba pare def nii fóon ko. dugal sa loxo ci poqataan xool nii ndax xëy dëgg la. ndax bugg dafa bokk ci joxe. bu ngeen tëddee sa borom kër léeg-léeg mën naa seet am bi jël boppam wala bakkanam wéeru ci sa kaw. bu fekkee poqataan ma xeeñ ab lu tukki. am na góor ñoo xam ne. bu ñu wàccee. te ni bi ñu liggéeyee. waaw loolu la ñuy fanaanoo. am na góor ñoo xam ne. sango ku leen rey la ñu yemale. waaw am na góor ñoo xam ne dañ naan. waaw xëy naa sangu ngoon guddi duma sangu. waaw yaa ngi dégg imagine toi ñàkk gi nekk si yow. lépp li nekk si yow li nga xëy def li nga jàppanteel. takkat moo tax sa soxna. waaw bu la nijaay ma tànqal la ndox nga sangu rek neel waaw. neel waaw. daf koo soxla. bu la nijaay ba indil la sa boros bi neel waaw. da ngaa xam lu xew. da ngaa xam lu ko xew. moo tax dafa bokk ci yërmande. mooy boo ñëwee nga xam dàll yi fi nga koy summi. bu fekkee saa wu bu ko defee yow dem nga am fulla ju toll ni du ma nettoyer ba mu rafet nga ñëw ni ñàqar waaw nijaay daal yi nga ne tool fële waaw. dañ lay jànni de dof déedéet jëlal daal yi ne ko nijaay chéri daal yi mën nga pardon rek nga di ma ko tegal fii saa boo ñëwee dégg nga. wax ju neex sax su ma mosee moom itam def naan bébé pardon. fëggale la suuf si. waaye ak si waaxoog ñàqar dugal daal yi ci biir déedéet daal yi fa muy tegee na fiy tege. ci xeetu civilisation la bokk. yaa ngi dégg. bala ngay tëdd loo nga sangu woon ci ngoon nga dugg sangu. sa soxna gis na yaa ngi sangu. day tax mu am envie tëdd yow ci laaj. waaw. mu gis na ngay boros nga tey du ko génn dem doon ci boros bi duggaat ci biir mu xam ne yaa ngi boros day am envie fóon la bu guddee. mais saas nag ni mu amee si góor ñi. loolu la amee si jigéen ñi. te jigéen moo gën a bëri ay bagage góor. am na ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne si ñi ma ko sañ a wax. waaw. ñoom bu ñu xëyee seen borom kër yi bu ñu xëyee liggéey. waaw li ñu leen fekk ñu xëyee suba. waaw bu ñu waatee noonu la ñuy yéem a waatee noonu la leen seen borom kër di fekkaatee. Haj Babacar mu Cheikh Seydi Aboubacar la. bu ma ñëwaatee nag mottali ñenn bu ñëwaatee mottaliwaat. yéen xam-xam gi seen la ñun bëgg nañ kontaan nañ bu baax a baax. ñu def tàkkoo bu dul tàkkali ko heure boo ñëwee tubarkalla ñëpp daal di bëgg. taxaw bu dul taxaw mooy xanaa ñaanal BNTV. Oustaz waxuma la tàkkoo bu dul tàkkoo tàkkoo bu dul tàkkali ko leer na. tàqoo bu dul. tàkkali ko. Oustaz nag dama la may jàmm de. waaw xam nga fan yii da ngaa tuub moo tax waaye nag da ngaa pause rek xam naa da ngaa pause rek léeg nga ñëwaat. ay rab la da ngaa am ay rab rek parfois. parfois nga def parfois nga def bu seetlee si plateau bi. ma ne yow ñu waxtaanee ko ci suuf. waaw ma ne bu xam-xam bi seetlee yow. ma ne bu lépp leeree yow. yaay Oustaz préféré. macha allah teg nga ma de kon nag ma jël loolu ba xam maa ngi wax nga dëgg maa ngi ziar Oustaz Balla. walaay Oustaz Balla sama xarit la. ku baax la. walaay bu toogee fii su ma dawee rek damaa jàpp ne Oustaz Balla mi ngi fi. waaye gars yi yéen ñaar ñëppay daw. na tukki kon la ñu waxante woon defu ko. yéen ñaar ñëppay daw xaar ma jëw ko tuuti. waaw Oustaz Balla su ma dawee rek damaa jàpp ne mi ngi fi. dëgg la. kon nag Oustaz Balla del ñëw. nay ñëw yéen ñaar ndax ñëppay daw ñëpp a ngi lay xaar xam-xam bi rafet na xale la
sawar na bëgg na xam-xam. kon da nga koy jëw nii. yàlla na ko yàlla dama koy jëw nii waaw dama koy jëw ci micro bi ak écran bi waaw. kon nag Oustaz Balla wi ci kanam. ñuy paas comme niñ koy defee nii. noonu la joueur yi di def. ma paas kii paas kii paas kii benn waaye dugal ñu yenu ko ñun ñëpp ñu bokk bii bi. Oustaz yi buñ ko doon defee noonu nangu na ay cër. paasante day yombal nekkin wi. tubaarkalla loolu mooy liggéey bi. moo tax bâtiment Samba bi mu ci amee yeneen Oustaz yu ñuy jàppale ci liggéey bi. dama cee kontaan te damay gis ne mbir mi laa am yokkute. boo amutoon yokkute man dong lay gis. waaw tubaarkalla kon nag bâtiment Samba ca kanam. soxna Aïcha gën nañ ci yow. waaw tey waaw noonu la tey nag maa la tagg tey moom loolu nga gis. tubaarkalla soxna Khadija ak actualité am. yow nag yu garaaw rek nga indi. ay gars yi dee nañ fii ak kenn xamul lu xam. ay Sonko Diomaye waaw. ay lakk-lakk. jonko Somaye. moom daal moom bu sedd. yéen a kon sama sëriñ. baax na incha allah kontaan nañ. ñu ngi ziar ñëpp di wax ne ba beneen émission. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. yëg nga ni fii rek la mburu mi di tàngee dëgg fii rek. fii lay xoyamee fii ci BNTV. jërëjëf tabarkàlla ñoo mën ñu yokk doole soxna Khadija di def tàkko bul tàkk di ko bu suba ak jàmm. waaw xanaa soxna Aïcha di leen jox dig daje. ci seen beneen plateau seen plateau koor. yan xaar ñu andi leen lu garaaw. incha allah ak yeneen rubrique actualité du garaaw. tey ku la habillé. tey ki ma habillé Fallou la tudd mu ngi Rudis. tailleur bu mën ñëw sax. ki la maquillé. ki ma maquillé Dibor Diouf la. xam nga ne moom rek mooy def waaw moom rek mooy def yi. laaw la cat macha allah Khadija si moo ñuy indi rubrique seen actualité fii seen plateau koor biir BNTV Sénégal Serigne moo def baam nga jàmm aju ñu def tàkko bu du tàkkali ko. waaw Sasa di nuyu ñëpp waat di nuyu waat di santaat ñëpp rek ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci waxtu bi di ñu teewlu. di teewlu seen émission bii nii di sant bu baax a baax nag Oustaz ndax vraiment xamal nañu yu bari yoo xam ne xamuñu ko woon di ñu xamal ndax loolu mooy rôle am. waaw te ñu ngi koy sant bu baax di nuyu Khadija di nuyu yow tamit même su nekkee dañuy xuloo waaw ñëpp rek ñu leen di santaat bu baax a baax waaw di leen wax ñu koy kar fii rek incha allah merci beaucoup Serigne Thiam moom moo tubarkalla moo feggoog tey soxna Khadija si seen rubrique seen actualité DJ Dixon demaloon nañu si terrain bi gis ngeen lim ñu ni rubrique question réponse Oustaz Babacar Ndiaye mu Cheikh Seydi Aboubacar gis ngeen li nga xam ne nafaral nañu ko si déena ji nee naa leen nag fii rek la mburu mi di tànge waaye dëgg-dëgg fii rek lay xoyom-xoyomee seen plateau koox la woon fii si biir BNTV Sénégal nee naa leen tey nag bu kanam gi yànjee dëgg-dëgg Khady Saliou la Khady Gueye mu Serigne Saliou tubarkàlla borom njurul borom jàppandal borom dooka dëgg-dëgg tey bu kanam gi yànjee sama waaji la ma nga fële sa Pikine nee naa leen lu mu defarul baaxut wax dëgg neex yàlla lu mu defarul baaxul te lu mu laal tubarkàlla mu daal di ànd ak yokkute am na jom am na fulla waaye nag tey ki ma biyee miin ngeen ko si man Serigne Saliou Ndiaye borom njurul borom jàppandal borom dooka ki nga xam ne bi ma téew ba léegi tubarkàlla defuma njaago soppi ma njaago te ku ma jéggi sa ndox dëgg-dëgg nga daat koy naan seen plateau ko wax la woon fii si biir BNTV Sénégal a demee incha allah